أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wóllëre, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Foutiyou Tall moo dellu siwaat ci seen Jamaa TV ci seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, di commencé suñuy wax ak suñu jëf ci turu yàlla, di sant sunu boroom subhanahu wa taala mi nu may ñu fekkee, di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi muy gën gi mbindeef, ki nga xam ni sunu boroom bindul dara ngir lu dul moom moo tax yàlla bind loola. yàlla bindul dara pour boppam, lépp lu mu bind rek pour Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax. ñuy julli di sëlmal ci moom, di ñaanal ay saxaabaam, di nuyu di ziyaara mbokk jullit yi nu jàkkaar lool, moo xam góor wala jigéen, mag wala ndaw, fooy mën a nekk rek ñoo ngi la fekk fi nga toog di la jox sunu loxo xool. di nuyu di ziyaara xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew, di teg kilifa aada yi moom it, di nuyu borom kër gi, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, muy deese Seydou Wuri Ba. Seydou Wuri Ba ñoo ngi lay ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu dolli laa teg loxo zahiran wa batinan. yaa xam li nga gën a bëgg ci sa àddina, yal na la ko yàlla defal. di ñaanal Jamaa TV, yal na ko sunu borom subhanahu wa taala yëkkati ba àddina ñëpp di ko gis. di nuyu personnel bi nekk ci Jamaa TV, kenn ku nekk rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sa wàccuwaay. waaye mbokk yi, ñuy fàttaliku way dawlu yi, di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na leen dollee jéggal, yal na leen dollee yërëm. bépp jullit bu mu fekk ci jafe-jafe nga nekk barzaq, yal na ko yàlla tegg, yal na la yërëm te jéggal la. mais bépp jullit bu mu fekk ci xéwal, yal na ko yàlla yokk. di ñaanal ñu feebar, moo xam hôpital lañ ne, moo xam feebaru kër la, moo xam feebar bu mën a doon, sunu borom miy tege feebar tey wéralee, yal na fëgg bopp ñépp. fu doomu jullit nekk rek te am luy mett ci yow rek, yal na ko yàlla wéral. di demit fu mel ni prison yi, ñi sunu borom subhanahu wa taala nattu ndeysaan caabi féete leen ginnaaw,
yal na leen yàlla génne te bu nu génnee yàlla buñ fa delluwaat. di ñaanal way soxla yi nga xam ne mënunoo nelaw ngir seen soxla, yitte bu waay am rek te mu jaaxal la lool sunu borom subhanahu wa taala yal na ko faj ba nga biddanti. mbokk yi ñu dellu siwaat ci ajuma ji ci xam sa diine. te keroog ñoo ngi nekk woon ci weeru rajab, di wax ci ngëneel ya fa nekk, te mbokk mi rajab mënoo koo tudd mukk lu dul ni da nga tudd isra wal mi'raj. isra wal mi'raj mooy tukki gi sallallahu alayhi wa sallam ma tukki woon jóge Makka dem baytul maqdis muy Jérusalem, loolu mooy isra. mi'raj mooy mu depp mu jóge Jérusalem wuti te sunu borom subhanahu wa taala. weer wi nag mënoo ko tudd te tuddoo tukki boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam tukki woon na ko. waaye weer wet mbokk mi mënu cee waxtaan ji lu dul ni da nga tudd julli juróom. ndax ci weer wi sunu borom subhanahu wa taala ci la joxe woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama juróomi julli yi nga xam ne ñoo ngi koy def bis bu ne. kon moom jëmmi julli moom mi ngi ci weeru anniversaire am. weer wi nekk keroog wax nañ ci ay ngëneel yu bari doonte ni jeexul. nee nañ ku ci woor ñetti fan da ngay am yu ko wooru sa giir gi dund yépp. ñetti fan yooyu nag boroom xam-xam yi am nañ ci wuute. am nañu ni premier jour ci weeru rajab, deuxième jour ci weeru rajab, troisième jour ci weeru rajab. am yeneen boroom xam-xam yu ni déedéet du noonu, mooy premier jour weeru rajab, beneen jour bi ngay woor mooy fukkeelu fan bi ak juróom ci weeru rajab, ñetteelu bi suba mooy fukkeelu fan ak juróom ñaar ci weeru rajab. am ay yeneen boroom xam-xam yu ni daal ala kullu xaalin jëmmi weer wi moom képp ku ci woor ñetti fan, moo xam ca fukki fan yu mujj ya la, moo xam ca fukki fan ya ci digg ba la, moo xam ca fukki fan yu mujj la, daal yaa ngi mel ni ku woor sa giir gi dund yépp. kon indil naa la ñetti boroom xam-xam yi kenn ku nekk sa gis-gis. waaye boo demee ci téere bu ñu wax durratun nasihin nee na ku ci woor juróom-ñaari fan 7 jours sunu borom subhanahu wa taala tëjal la 7 portes yi nekk safara. mu ni weer wi bu la yàlla baaxee ba nga woor ci juróom-ñetti bis muy 8 jours nee na sunu borom subhanahu wa taala ubbil la juróom-ñetti buntu yi nga xam ne ñoo nekk àjjana, buntu bu la neex jaar duggee fa.
weer wi ngëneel yi bari na du woor rek même alquran de ko ciy jàng amu ci bis amu ci heure jamono boo ko ci jekkoo rek nekk te ndeysaan soo ko mënee julli ci yonent bi moom it amu ci limite donte julli ci yonent bi bari nay siixa muy bari na ay façon waaye bi ci gën a yomb nga xam ni même ku jàngul sax war na ko mooy muy sallallahu ala muhammad boobu mu ci gën a gàtt gën ci yomb wala nga jël allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ba tey boo baax na yépp a baax mais ñi nga xam ni jàngunu moo tax ñu jox leen yu gàtt yooyu soo ko mënee naafila moom it del bari loo ko ciy def ndax kat jamono bu nekk màggaay ba jamono ba màgg ak na mu tollu boo ci jaamoo yàlla noonu la ci yiwoo di tollu te weer wi weer wu màgg la sunu borom donte ni neen na ni at mi fukki weer la ak ñaar waaye moo ci tànn rajab ni rajab sëhri rajab sama weer la ni weer wi ci topp di saxbaan ni di ko wax baraxlu mu ni mooy weeru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama weer wi ci topp ñu koy wax ramadan muy weeru koor mooy weeru xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama kon moom gi ko sunu borom subhanahu wa taala jël ko moomee la ko boppam askaneel ko boppam ci nga xam ne kon weer wi beneen affaire la kon mbokk mi na nga ci profité ci façon bu nekk ci jaamu yàlla saraxe sax boo ko manee bul xeeb nag la nga am ba ci sax wax ju neex sarax la mbokkum jullit mi nga dajeel sax mu laaj la ni la damay laajte kër sàngam wala koñ sàngam wala ban route moo jëm tel place tel orienté ga nga koy orienté sarax la yow mi nekk ci kaw yoon wi am ci lu mën a gaañ jullit moo xam xeer la bu mag bu nekk ci yoon bi sino kàmb wala lu manti doon wala butéel bu toj nga jël ko àndale ko pour bañ jaamu yàlla gaañu ci loolu sarax la ala kullu xaalin daal weer wi weer la woo xam ne weeru profito la na nga ci góorgóorlu ndax wóoru la weer wi dina dellu si waat wala déet ndax sallallahu alayhi wa sallam ca jàngaleem moo daan wax ni jullit daal dëgg-dëgg
boo xëyee na nga ni duma yendu bàmmeel lay yendu ji. jullit daal bu xëyee na ni bàmmeel lay yendu ji waaye bu ngoonee na ni ngoon kat bàmmeel lay fanaani. loolu mooy wàllu jullit. kon na nga jàpp ni mën naa am rajab bu année prochaine bii di ñëw du la fi fekk kon góorgóorlu ci rajab ji fexe ba man ca am yóbbul bu dëgër. ndax fekkat sunu borom subhanahu wa taala nee na muy fa nu jëm tukki bu sori boobu nee na ku fi indaale lu baax te bari am jàmm waaye koo xam ni say safaan moo gën a bari mu ni fa ummuhu haawiya dëkkuwaayam ba mooy sawara bari wax haawiya. fa amma man saxulat mawazinuhu fa huwa fi aysatin radiya. parce que jëf ji ngay jëf moo xam ju baax la moo xam safaan la sunu borom balance la yor di peese. boo ñëwee ak say mbuus mu jël say julli say woor say naafila sa njàngum alxuraan say saraxe say yu baax yi nga daan def teg ci plate bi nekk côté droite. waaye njuum te yàlla natt woon nga koy def moo xam jëw la moo xam wax lu amul la moo xam lekk alalu jàmbur la ñu teg ci plate gauche. sunu borom jël teg ci kaw balance bi nag xam ñaari plate yi ban moo ci ëpp doole moo tax alxuraan ni la fa amma man koo xam ni saxulat diis na saxulat foor na mawazinuhu balance bi ko sunu borom subhanahu wa taala di peeseel takat la ko diis mooy lu baax fa huwa nee na kooku daal fi aysatin radiya mi ngi ci dund gu nu gërëm. mooy sunu boroom sant na ko gërëm na ko li taxan mu indi ko kaw suuf rempli na ko ba mat sëkk. waaye nag gis nga lam ca tegit wa amma man xaffat mawazinuhu koo xam ni sa balance bi dafa faible yiw bi bëriwul parce que bëri woon la daan naafila bëri woon la daan def lu baax mu ne fa ummuhu haawiya. kon bu ko defee mbokk yi daal weer wi kenn ku nekk nga góorgóorlu ci jëm te yokk ca lu baax. ajuma bi passé ñoo ngi woon ci ngëneel yi tey nag ñu ñëw ci tukki bi kañ la am ak naka la amee. ak tukki bi jamono yi muy am sallallahu alayhi wa sallam fan la ko fekk. ak bi muy dem sax lan moo ko yóbbu kan la àndalan ak lan moo xew ci tukki bi. ak place yi mu rombit fu mel ni asamaan lan la fa jëfe ak ñan ñoo ko fa recevoir. nee na lu mel ni Isra muy tukki guddi gi jóge Màkka dem baytul maqdis loolu suratul Isra moo ko nettali.
bu la ko nettaliwul woon daf lay jaaxal ndax li tax mu lay jaaxal mooy sayyidatuna Aïsa muy sunu yaaya Aïsa moom nee na guddi googu ñuy wax ni rasulullahi ci la dem muy tukki ci wuju sunu boroom mu ni guddi googu sama néeg la ayawan te man ak moom ñoo bokk mbàjji mais sentiruma fenn fu mu génnee ni yëguma ko Omar ibn Khattab jot na cee wax ak moom sax ba won ko ni alquran moo ko nettali sayyidatuna Aysa ni man weddiwuma alquran mais guddi gi ngeen di wax muy guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab tombeeg bisu altine nee na boobu sang bi mi ngi aye sama kër sama néeg ma defaral ko reer mu reer ba pare ñu bokk lal nee na te man yëguma fenn fu mu jóge ci guddi gi ci lal bi wala mu génn néeg bi man yëguma ko tabi fajar jotee bi ma làmbee dañ naa ko mais yaay Aysa est-ce que sunu borom subhanahu wa taala da koy informer ndax da koy yëgal ni ko maa ngi yóbbu sa waa ji dama ko soxla est-ce que moom sunu borom dina ko wax sunu borom nettali ko ci alquran ci suratul Isra mu ngi wax ju wér mu ni subhaana maa ngi tudd sellug la si buur bi nga xam ni asra riñaane na bi abdihi jaamam boobu muy sayyidina Muhammad laylan guddi min masjidil xaraami mu départ Makka ila masjidil aqsa dem ba ca jàkka jay Jérusalem loolu alxuraan ko nettali li si jàkka jooju nga xam ni barak naa barkel naa man yàlla xawlahu la ko wër nee na li nuriyahu pour ma wan ko moom Seydina Muhammad min ayatina samay kéemtaan loolu alxuraan la loolu mooy jóge gi mu jóge Màkka dem Jérusalem moom leen wax Isra riñaan nga boo ko soxlaa ma nga ci suuratu Najm Ibnu Abbas nag moom moo nettali lii mu ni nekk nañ ci mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci kër bàjjanam Umu Haan di doom ci Abu Taalib turam dëgg-dëgg ñu koy wax Faaxita nee na guddi altine ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab bi nu yónnee Seydina Muhammad ba ca 8e année ba am na wute nag am na ñu ni 7e année ba mais téere bii di tudd Isra wal Mi'raj moom 8e année bi la wax nee na boobu rasulullah bi mu nekkee foofu ci kër yaay Faqita mi ngi ànd nag caatam boobu di Sayyidatuna Fatima te boobu Sayyidatuna Fatima mi ngi am 9 ans booba mariéegul ak Aliin
ndax mariage am ak Aliyun Medina la te tukki gi mi ngi amee Makka. nee na bi mu toogee foofu gane ji ko moom sallallahu alayhi wa sallam ànd ak caatam ma yaay Fatima fi nu nekkoon noonu ci néeg bi ñu dégg benn bruit mais bi bruit bi amee sayyidatuna Fatima di caat ci rasulullah jug fi mu toogoon ñëw taxaw ci buntu bi di xool bruit bi lan la. nekkate boobu Jibril moo ñëw ànd ak lu ñuy wax alburaax. yaay Fatima nee na bi ma nee tag taxaw ci bunt bi gis ko ni mu mel nee na musuma gis jëmm ju mel noonu. ma dégg son buy génn ci moom di ko wax ni sa papa laa soxla. yaay Fatima daal di delluwaat ci néeg bi ni ko papa am na jëmm ju taxaw ci bunt bi nee na yow la soxla. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal di jug ndeysaan ca dal ga aj rijo bi taxaw ci bunt bi jàkkaarloog Jibril nuyu ko ni ko lu xew ba jàmm. Jibril fay ko ni ko sunu borom subhanahu wa taala moo la invité tey reer. mu ne ko waaw danga may ma dellu sama kër sans sa yére. mu ne ko déedéet dem rek. mu ñaan ko lu ne mais Jibril nanguwul. Jibril mayu ko sax mu delluwaat ci néeg bi mu nekk tànkam fi mu ko tegan tànk bi delluwul ginnaaw ca kanam la jëm. mu ne ko a ndigal di jëfe rek. daal di ñëw taxaw te booba alburaax mi ngi taxaw. alburaax daabala joo xam ni moo gën a rëy mbaam waaye tëlul ni fas. bi ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jubee moom daaba ji muy alburaax li tax ñu naa ko alburaax nag parce que gaaw gi mu gaaw moo tax ñu tuddee ko barax bi firi melxet mooy buy taw melxet yooyu di melxet ni muy gaawee ñu ni alburaax sax moo gën a gaaw loolu moo tax ñu askane ko ci côté boobu. olof di ko wax berkele doomu fas ak mbaam ndax dañu wax ni moo ëpp mbaam waaye tëlul ni fas. moom alburaax nag mu ngay tëbaka dal sallallahu alayhi wa sallam jub ko. Jibril ni ko
alburaax te nga def ndànk am respect jëmm ji nga xam ne de moo war a yëg sa kaw xanaa xamoo ko alburaax ne ko jëmm jaaxaluma yent yàlla aadama yëg na ci sama kaw te kenn gënu ko tedd jibril ni koy yonent yàlla aadama moomu ngay wax de bi mu tooñee sunu borom subhanahu wa taala tey jéggulu ci barke kii leen ko jéggale kii war a yëg sa kaw ci barkeem lañ ko jéggale mu ne ko may yonent yàlla Muusa yéeg na ci sama kaw mu ne ko yonent yàlla Muusa moomu ngay tiitaroo de demandé na pour sunu borom recevoir ko sunu borom ne ko déedéet kon kii moo ko gën fopp ba ci ñetteelu yonent bi mu wax ko yonentu yàlla Suleymaan ni ko yonentu yàlla Suleymaan yéeg na ci sama kaw te moom yilifan na àddina waxuma yilif benn zone de yilifan na àddina nekk président àddina bi yépp te budul dara même moom yonent yàlla Suleymaan sunu borom mayen na ko xam-xamul lépp même animaux yi nga xam ni sax wax yi ñuy wax yonent yàlla Suleymaan dégg na ko alal li ci yonent yàlla Suleymaan aman du jeex moo tax ba yonent yàlla Suleymaan benn bis mus na demandé sunu borom ni ko comme que li ma yor bari na dama laa bëgg a jaamoo sa mbindeef yi nga bàyyi at ma joxe dépense sunu borom ni ko déedéet sonnuma bàyyi rek ma joxe man li may joxe fa mu jóge du fa jeex yontu yàlla Suleymaan ni ko non dama la koy jaamoo dama la koy sante sunu borom ne ko waaye at dafa ëpp dafa bari yontu yàlla Suleymaan ni ko bàyyi kon ma joxe dund fukki weer te dund bi muy joxe kat du nit rek lépp luy mbindeef te nekk ci diggante asamaan ak suuf sinon mu nekk ci biir suuf wala ci biir géej yontu yàlla Suleymaan moo la war a jox dund ndax yàllaay dundal ñëpp mënoon nag yàlla maa la ko wàcce bàyyi ma dundal mbindeef yi sunu borom subhanahu wa taala ni ko 10 mois yi bari na de mu ne kon naa ko def 6 mu ne ko bari na muy demandé moom yonent yàlla Suleymaan ba sunu borom subhanahu wa taala may ko benn bis ni ko kon yaay joxe dépense jour tel fu mbindeef nekk nag ñi ci biir géej ñi ci biir suuf ñi ci kaw suuf jour boobu yaa leen di jox seen lekk ak seen naan
at la demandé woon pour joxe ko mais fa mu mujj jubóog sunu borom benn bis la. comme moom yonent yàlla Suleymaan li mu am ci alal bari na te amal na ay taalibe jinne mu wax jinne yeeg doomu aadama yeeg ñépp ñuy togg ñetti weeri yàlla mu tegale ko di ko togg guddi ak bëccëg ba jàpp ne kat li mu togg normalement fi noo war na doy mu war a séddale nag waaye bi mu toggee ba commencé di séddale ku nekk mu war la jox sa wàll moom yonent yàlla Suleymaan bi mu tegee li mu toggan benn jaan moo génn ci géej gi lim jotoon na togg mu lekk ko te koy wax suuru ma dolli ma est-ce que dégg nga ma yonent yàlla Suleymaan mbindee fi la toggalan mais la mu togg benn jaan moo ko lekk te ni ko doyuma lii doyuma dolli ma pour wax la rek mbindeef yi yàlla rek moo leen mën a yor ku ci jàpp ni yaa yor nit yaa ngi nax sa bopp kon nit ki war na xam ni war na jël léppam jox yàlla te xam ni kenn attanu ko ku dul yàlla mi ko bind ndax gis nga même yonent yàlla Suleymaan moomu xoolal li mu toggan xam ne kon kenn du yàlla noonu laysa ka mislihi shay'un amul lu mel ni moom amul lu nuroog moom amul lu ku man li mu man amul ku xam li mu xam yàlla sunu borom subhanahu wa taala amul kuñ koy compareel moo tax moom rekk lañ war a jaamu ba tax na tawxid daf lay tere sax ngay jàngat ci jëmmi yàlla ji déedéet sunu boroom booy jàngat da ngay jàngat ci li mu def li mu liggéey xool asamaan si ni mu ko liggéey wala nga xool ci géej gi wala ci kaw suuf wa fil ardi ayatun xam ma yaa surtout ça wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun yaakaar naa noonu la ko alxuraan bi waxee ci kaw suuf rek yàlla wane na ci boppam ci lu nekk luy tax nga gëm yàlla wala luy tax nga ragal yàlla mu ni waxuma ci kaw suuf même yow sa jëmm rek boo xoolaatee yow sa jëmm rek dina tax nga gëm yàlla te day yàlla sunu borom subhanahu wa taala lewatam mooy tax nit di bàyyi ndigalam mais bu la wanaan boppam tuuti nga ni cay yàlla lewatam rek mooy tax nga di ko fàtte yàlla ku koy fàtte rek ak mbaaxama tax nga di ko fàtte mbaaxu yàlla ak lewetam moo tax nit ki dem bay fàtte yàlla mais bu la wanee boppam dootoo ko fàtteeti ndeysaan alburax daal di wax loolu Seydina Jibril ne ko yonent yàlla Suleymaan fi mu toll woon ci xam-xam
fi mu toll ci alal fi mu toll ci nguur mi ngi woon ci sama kaw. ci la ko Jibril ni ko nag xamoo mais bàyyil ma xamal la. kii mooy sangum mbindeef yi. kii bis bi ñépp jaaxlee ñii ngay wax ku nekk dem nga nan ca amul solution moom rek kii mooy rammukat bi, kii mooy soppeb yàlla bi, kii tànk dikul àjjana kenn du ko ubbi. ci la ji Alburax nag yaramam daw mu sukk ñeenti tànkam góor sallallahu alayhi wa sallam yéeg ci kawam. ndeysaan moo tax Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu di ko wax ci Jasbul Qulub na sural aminu maal aminu fawqal aminu kal asfiya yi. mu ni sura départ na sura tukki na al aminu ku wóor ko muy Seydina Muhammad ma nga ànd ak al aminu ka wóor muy Seydina Jibril fawqal aminu ma nga yëg ca kaw ka wóor ndeysaan muy Alburax. moom Alburax moomu nag luy gaaw ci àddina moo la gën a gaaw ndax Alburax fu bët ba tege rek fu bët ba yam fa la tànk bay tege. Alburax moo gën a gaaw courant te courant wax na ni gaawaayam 70 000 kilomètres moom lay daw ci benn seconde courant te Alburax moo ko gën a gaaw te courant loolu muy gaaw lépp di am vitesse jinne moo ko gën a gaaw moo ko ëpp vitesse. ndax 300 kilomètres moom la jinne di dox ci benn seconde waxuma minute de seconde laa wax te courant ak jinne Alburax moo ko gën a gaaw. bi mu ci yéegee ñu daal di départ daal di jaar asamaanu première asamaan moo commencé romb mulk ak malakut. mulk mooy li commencé ci suuf ba ci première asamaan loolu mooy mulk naasut. malakut mooy min samail ula ila samail sabia li commencé ci première asamaan ba ci 7e asamaan. waaye asamaan bu nekk moom bi muy dem am na ku ko fa xaar recevoir ko nuyoog moom dalal ko mu def fa ab temps noppalu fa naafile fa tuuti soog a continuer. lu mel ni première asamaan muy asamaan bii ñu koy wax sa sama dunya muy sunu asamaan bi ñun yonentu yàlla Aadama moo fa loose woon
bi mu ne koŋ-koŋ mu ne ko kooku kan la mu ne ko mën la Jibril mu ne ko sa riir mi foor na de kan nga àndal mu ne ko sayyidil awwalin wal axirin sang bi jëkk te mujj ndeysaan mu ubbil ko Jibril jàll mook alburaax yentu yàlla Adama recevoir leen ndeysaan ñu nuyoo fa jàmm sante fa ba dallu tuuti daal di yëkkatiwaat jëm asamaanu ñaareel déyoo na fa yonent yàlla Adama waaye ñoom la concerné lan fa déyoo ñoom ñaar mu jóge fa départ première asamaan jëm ci asamaanu ñaareel yonent ba ko fa recevoir doon ko xaar mu yonent yàlla Isa ndax diggante Isa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent doxu fi moo tax Isa bi mu ñëwee ba dem après beneen yonent amaatul Seydina Muhammad rek moo fi ñëwaat nit ñi bi ñu sonnee nag yowmal xiyaama Isa mi moo joxe solution ba mooy bi taxawaay bi yàggee lool sunu borom génn alastu bi rabbikum ndax du ma seen borom ñëpp ànd kay sujjóot ni ko waaw waaw yaay sunu borom kay balaa mu xëccat portom moom sunu borom dellu ndeysaan ca place am bàyyi nit ñi ñu taxaw sonn lool taxawaay bi yàgg lool ñu jaaxle ñii xiif ñii mer ci la gaa yi doon ñaane ay intervention ci leen seetoon yonent yàlla Muusa ni ko parce que yow da ngay waxtaan ak yàlla day wax di la jox ngay wax di ko jox li nu bëgg nga demander ko mu ñëw parce que yàgg nañ ci taxawaay bi sonn nan am na ci xale yu ndaw yoo xam sax ñoo ngi wax tàll ak bi jaaw ngir taxawaay bu metti ba yow ma yaj'al wildaanu siiba alxuraan ko nettali nga gis nit ñi gay naa ko mel ni ku mandi mu ne lay sa bi sukaara déedéet mandi wu nu sax xanaa tàngaay wee metti rek ak jafe-jafe bi nekk ci yowmal xiyaam ni ko nag liñ bëgg nga ñaanal nu yàlla mu ñëw àtte fu waaye di dem xam ni foofu la mooy sa kër inti yàlla Muusa ni leen maa leen ëpp problème ndax man mos naa tooñ yàlla benn yoon tooñ boo xam ni wóoruma baal na ko wala baaluma ko sama problème boobu lay lijjanti ak moom ndeysaan nit ñi àndandoo jóge fay dem seeti maam Ibrahim wax ko comme li ñu wax yonent yàlla Isa maam Ibrahima moom ni leen wax dëgg yàlla te lu ma leen man nit mos naa am problème ak sama boroom parce que moom ak Namrud ba mu duggee ca église gaaya toj seen xërëm ya bi ñu ko laajee anta fa'alta ndax yow yaa def lii dañuy déedéet du man jooju moo waxan rek moom lay lijjante ak boroom ndax baal na ko wala baalu ko mu ni man de wax dëgg yàlla sama bopp laa tal ñu dem ci yontu yàlla Adama kazalika ci yontu yàlla Isa li mujj dem nag Isa mi sax moo jox jullit yi nit ñi solution sax bi ñu ko waxee ni ko yow de dama bëgg nga ñaanal nu yàlla mu ñëw àtte ndax ba ndew ci Ibrahima dañ ko yow xaritu yàlla nga mais taxul Ibrahima amul boobu garaat ni man sama bopp laa tal
bi ñu dikkee ci Isa mi nga xam moo nekk ci deuxième asamaan moom sax donte ne amul garaat mais orienté na nit ñi amul garaatu wax ak sunu borom mu ñëw àtte waaye ci xelam mu rafet ak xam-xamam orienté na bi ñu ko waxee mu ni man de maa leen ëpp problème ñu ne ko tànk yonent ban problème ngay war a am mu ni den ma tuumaal waxal ma loo xam ne waxuma ko moom laa bëgg lijjanteeg borom bi ba mu xam ni te moom sax xam na ni man waxuma loolu dan ma ko waxal mooy doomu yàlla bin may wooye ni daal xam naa garaat boobu awma ko waaye benn tànta ngi nele am na góor gu rafet gu fa nekk wex tàll ak bi jaaw kanam gi leer mi ngi toog yor benn kaan góor googu de am naa yaakaar ni bu ngeen ci demee li ngeen bëgg mën na ko parce que moom lu mu laaj kii sama kilifa di kilifaam di sunu kilifa nu ñëpp lépp lu mu laaj mu jox ko ko nekkate boobu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma lay wax xoolal yonent yi jot a jaar kon dem da nga naan sama bopp man tollu ma la sama bopp laatal moom rek moo ni sama xeet wi sama nit ñi ñi ma doon diglu ñi ma doon topp yonent yàlla Isa ñii nag nga xam ne bi mu ñëwee ba dem yonent bee topp ci moom moo nekkan deuxième asamaan moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk ci deuxième asamaan moom it rasulullahi bi mu ànd ak Jibril ak malaaka yi ko der ak alburaax buru bi ni mu foore noonu bi mu ko déggee mu taxaw Seydina Jibril fëgg mu ne ko kooku kan la mu ne ko mën a Jibril mu ne ko koo àndal mu ne ko rasulullahi mu ne ko sa riir mi foor na de mu ne ki ma àndal la tol noonu daal di ubbi ndeysaan yonent yàlla Isaa ne ko aywa tafadal aksil Jibril jiitu rasulullahi topp ci mu dugg ci deuxième asamaan mu dalal ko ñu diyoo fa mu jóge fa départ wuti troisième asamaan yonent yàlla Yuusuf la fa fekk di dem ci Yaqub yàgg ngeen a dégg ñuy wax taaram ba ñuy wax ni yow ñu am jafe-jafe ak say mbokk sax del jàng sootum Yuusuf gis nga histoire am fa mu jaaran ak mbokk ya bala mu mujjee ndeysaan bi mu dikkee ba toll ci buntu asamaanu ñetteel mu fëgg moom Seydina Jibril yonent yàlla Yuusufa ubbil ko mu daal di dugg ndeysaan yonent yàlla Yuusufa def na comme na Aadama def rek ak Isa moom it mu def fa ab temps xotti wuti asamaanu ñeenteel asamaanu ñeenteel fa la yonent yàlla Idrissa nekk moom it mu àgg fëgg yonent yàlla Idrissa ubbil ko Seydina Jibril dugg ak Seydina Muhammad ak malaaka ya mu àndal mu dall fa ñu waxtaan fa tuuti mu ne ko fii taxumaa jug maa ngi dem doon yonent yàlla Idrissa doon na ko téye sax mu ne ko déedéet ci mission laa nekk
mu jóge fa jëm asamaanu juróomeel fekk yonent Yàlla Aaroona moom it mu recevoir ko mu def fa ak moom lam fa def jóge fa dem jaar asamaanu juróom-benneel fekk fa yonent Yàlla Muusa Musa dalal ko saafonte moom ni ko am nga lu jafe de mu ne ko ndax de sunu borom man demandé naa ko ba sonn pour mu recevoir ma waaye mënuma am loolu ni ko xanaa ñu taasu ci sa barke rek bi mu jógee juróom-benneelu asamaan jëm juróom-ñaareelu asamaan fekk fa yonent Yàlla Ibrahim moom it mu def comme ay moroomam rek dalal ko ñu toog waxtaan fa ndeysaan foofu nag ci juróom-ñaareelu asamaan nag ci la commencé nag départ fa pour dem Jabarut ndax Jabarut mi commencé ci juróom-ñaareelu asamaan dem ba ci kursi yu naka mu àgg kursi yu dallu tuuti war a départ waat foofu pour dem Haahut mi ngi départ ci kursi yu dem ba Aras mu jóge Aras dem Laahut nag ilaa nihaaya amul fu mu yem waaye mbokk mi yoon wi lépp mi ngi nekk 70 minutes ngir gaawaay goo xam ne alburax gaaw na ko muy waxtu ak fukki minutes léegi nag loolu même moo jaaxal waa Makka ñu ni naka la mën a demee dellusiwaat ci guddi gi te avant fajar dellusiwaat na moo tax Sayyidatuna Aysa wax loolu ñu ni Sayyidatuna Aysa yow nee nga sa néeg la nekkan te yëgoo fenn fu mu demee ñu ni yàlla ci xereñam waxuñu yàlla mais nit sax comme que bu amoon lu mu bëgg a def ci doomu aadama bi pikir bi mu koy pikir ba dutu ko yëkkati ba yaramam dee même sa bëñ rek bu ñu ko doon dindi boo amee dañ lay pikir pour sa yaram dee ñu mën a dindi bëñ bi wala boo amoon lu war a opérer ci yow comme que am na lu def ci yow ba doo ko mën a yëg waxuntuma yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu soxlaa Seydina Muhammad mën na am lu mu def ci Sayyidatuna Aïsa ba du yëg rasulullahi mën a dem ba dellu si te du ko sentir moo tax bi mu nee man yëgumu ko te nag weddi wule moo tax ñenn ñi naan riñaan gi amul ñoom waxu Seydina Aysa boobu la ñuy wax ñoom ñoo ni jëmm ji demul ruuxam moo dem ndax xanaa xamuñu ne riñaan yonent bi def na ko fanweeri yoon ak ñett 33 fois mais yooyu ruuxam moo daan dem mais bii jëmmam ci boppam moo dem ndax dem gi alxuraan moo koy nettali ba fa mu àgg nee na allamahu sadidul quwa su mirratin fastawa wa huwa bi ufuqil a'la suma danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna
fa awxa ila abdihi ma awxa nee na rasulullahi demal na ba jigee sunu borom subhanahu wa taala gis nga fitu goog nga yor feles gi diggante fiil bi ak bant bi nee na rasulullahi noonu la jigee woon ak yàlla moom la naan maa kasaba fuaadu maa raa xol bi li mu gis sax weddigu ko afatumaruhu ala ma yara wala xad raahu nuslatal oxra inda sidratil muntaha kon suratul najm moo la nettali mi'raaj bi nga xam ne kon rasulullahi jàkkaarloo nag ak jëmmi borom ba ndax nee na ma déy ko fa la ma ko déy fa awxa ila abdi ma awxa sama jaam bi ma wax ak moom laa wax ak moom lenn li wax nanu ko am na ñu lenn li wax na ko en généralement ñëpp dégg ko lenn li mu am groupe bu mu ko wax lenn li mu téye ko mais tukki boobu nag li gën a siiw ci sëriñ bi mu indi ñun mooy julli donte ne sunu borom subhanahu wa taala joxaat na ko fa yeneen sax waaye ci julli ñun mooy sëriñ bi nga xam ne indil na ko ci dem googu mu deman ba mu gisee ak moom ba nu diyoo fa lañ fay diyoo ba pare mu demandé sunu borom subhanahu wa taala dafa bëgg a visiter sawara dafa bëgg a visiter àjjana sunu borom du ordonné ko ni ko mën nga dem bi mu ñëwee taxaw ci buntu àjjana di demander pour ñu ubbil ko ñu ne ko caabi ji ci sa loxo la nekk mun leen caabi ji nan la mën a nekkee ci sama loxo ndax man nekkuma waa fii man waa suuf laa ñu ne ko yow yaay yonent bi mujj ci yonent yi mu ne waaw man la ñu ne ko yow leen wax ngeen gi mbindeef lu yàlla bind rek yaa ci gën mu ne ko ñoo ngi ma koy wax ca maandu ko mu ne ko yow la wax alxuraan mu ne ko waaw man lañ jox téere bi wax alxuraan mu ne ko nag caabi ji mi ngi ci alxuraan mu ne ko lan la sallallahu alayhi wa sallam ni bismillahi rahmaani rahim bunti àjjana yi ubbeeku ndeysaan mu ubbi daal di visite xool àjjana na mu mel yépp mu tourné ndeysaan daal di jaar sawaraat visité ko xool tourné nag daal di ñibbisi waaye bi mu ñibbisee ci fajar bi mu xëyee yéeg ci kaw mbaamam sunu borom ni ko nettali ko teraanga kenn du ko nëbb mu nettali ko waa Màkka ni déedéet loolu mënul nekk bokk na ci Abu Lahab moom bi mu koy test ba xam dem na wala demul dana ko yëkkati sa tànk droite sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci mbaam mi mu nekk yéegan daal di yëkkati tànk droitam mu ne ko yëkkatil bu gauche bi mu ne ko su ma yëkkatee bu gauche bi damay daanu parce que mënuma taxaw ci kaw aération bi Abu Lahab xaqataay ne san ba dër gémmañ ko ni ko li may wax nga nii kon nan nga def ba dem asamaan yow koo xam ne mënoo yëkkati sa ñaari tànk luy toll ak 1 mètre Abu Lahab ci weddi googu mu weddi ci xel la ko teg
nangul ni sunu borom am na lu ne mën na lu ne te sañ na lu ne. foofa sunu borom jàngale fa benn jàngale bu rëy ndax ci yoon wi rasulullahi bi mu dépassé 7e asamaan ba nekk jabarut daje na fa ak benn mbindeef mu nuyoog moom saafanteeg moom mbindeef bi laaj ko fan nga jëm mu ne ko maa ngi jëm ci laahut rasulullah mooy laaj mbindeef bi ne ko fan nga jëm mu ne ko man kaw suuf laa jëm mu ne ko lan ngay uti ci kaw suuf mu ne ko sunu borom subhanahu wa taala moom fa jox rendez-vous mbindeef boobu laaj rasulullah ne ko yow lan ngay wuti laahut ci kaw mu ne ko sunu borom subhanahu wa taala moom fa jox rendez-vous mu ne ko ban heure mu ne ko 11h pile la ma jox mu ne ko yow nag mu ne ko man 11h la ma jox mu ne même heure mu recevoir ñaari nit te bokkuñu place bu ne waaye boobu ma ngay jàngale ni yàlla mi ngi fépp xam nga xare boo laaj ni yàlla ngi asamaan waaye sunu borom subhanahu wa taala mi ngi fépp mbokk yi bu ko defee sunu leçon jeexul li ñu amoon ci heure bi moo jeex bu nu yàlla mayee ñu dund ba fekk ajjuma bi di ñëw den la indil nag julli lan moo tax ñu yi julli ñu koy wax ci kaw yi julli ñu koy wax ci suuf julli den la indil lu waral ñuy julli ñaar rakka suba lu waral ñuy julli tisbaar ñeenti rakka lu waral ñuy julli takkusaan ñeent lu waral ñuy julli timis ñett lu waral ñuy julli géewu ñeent ndax comme que sërite boobu la ñu indil dañ leen ko tasal lan moo waral loolu ak kan moo jëkk julli ndax ci xeetu sallallahu alayhi wa sallam ñooy julli 17 rakka mais yonent yëpp ñaar rakka leen doon julli suba ñaar guddi ñaar mu yonent yàlla Muusaa ak yonent yàlla Iisaa ak ñoom ñëpp léegi nag bu bëggee xam lan moo waral bu ñuy julli bii ñuy wax ci kaw di wax bii ñu koy wax ci suuf da nga nu topp ajuma bii di ñëw incha allah bu nu yàlla may dund ak fekkee ak ñaata julli la ko yàlla joxoon ak lan moo tax mu wàññi ko sax ak kan moo ko ni ko demal nga wàññiwaat ko bu koy fee mbokk yi lépp lu ci jub ci mbaaxuk borom bi la lépp lu ci dul noona ci matadi la ak ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaaxa ak yàkkamti bu ko defee ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaarawaat di nuyu borom kër gi muy DC Seydou Wuri Ba ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko jaajëfal bu baax a baax nag di nuyu nag yaay Salimata Lay ca Comico nga xam ne mi ngi ànd ak Njuufa seen émission bi am lundi di am nu mu tuddati waay ak ajuma yaay Salimata Lay ñoo ngi lay nuyu baax di la siyaara di la jaay jëfal ndax lu bële lii ma sol nii ngeen gis kat ndeysaan moo ko xotti jox nu ko yaay Salimata yal na yàlla fay yiw yàlla ku ko lebal mu fay la di la jaajëfal yal na yàlla yokk waaye nag di nuyu sunu yaay Fatimatu bintu Rasul Caam ca asalem Grand Médine di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam ci mbaaxam ci selleteem ci yërmandeem ci am suturaam ci taxawaayam ci tabeem ci matam gum mat kilifa ak oyof gumu oyof ak nangu gim nangoo jaboote ñépp yaa Aja Faatu bintu Rasul sa doom a ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala nga dund am téeméeri at ak fanweer yu ànd ak wér ànd ak sutura ànd ak teraanga ànd ak jàmm ànd ak tal
yaa Adja Fatou bintu Rasul ndeysaan bu Aslam Grand Médine taalibe Cheikh 100% la rasulullahi rek la bëgg Seydina Cheikh rek la bëgg kon yaay Adja Fatou amul moroom di yaayu Ndey Mati Thiam di yaayu Moustapha Thiam yaay Fatou dundal at yu bëree bëri parce que dund bi ngay dund bu am njëriñ la. waaye bu ñu jógee foofu ñuy nuyoot sunu xaritu bopp muy Assane Diakhaté moom it di ko baax koo xam ne yàlla na boole may dem këram di jàngal ndeysaan ay doomam muy Pam Moussa ak Lamine ba ci Pape Doudou bu ko defee Assane ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal sunu borom mu doon la taxaw bu baax a baax waaye nag duñu fàtte ku mel ni Maymuna Diop ca cité avion di sunu jigéen it di sunu mbokk di moom it kenn ci ñun ci amam yitte ci amam diine ci mbaaxam ak nemmi ko gim ni nemm Maymuna Diop muy madame Ndiaye ñoo ngi lay nuyu bu baax di nuyu Moussa Ndiaye di nuyu mbokki cité avion ñëpp it nag di nuyu sa doomu ndey sa xarit muy doomu sëñ Dame Mansour muy Ndey Ayda Diop ci cité avion Ndey Ayda ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jaalaat sa waajur woowu yal na ko yàlla doon lay jéggal te yërëm ko Ndey Ayda ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal ko sa njaboot te defal ko képp ku la ko yéenee ñoo ngi lay bégee bu baax a baax. waaye nag yaay Seynabou Kane ca surprise duñu ko fàtte moom it taalibe Cheikh la di taalibe Maam Abdou di ku baax ku mën a def lu baax ku mën a wax lu baax yaay boo ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax waaye di nuyu nag sama xaritu bopp di sama zamil muy Sarr nekk ca EF Plateau ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay dëkk Kër Massar Sarr bu ko defee ñu ngi lay nuyu di la ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal ndeysaan mi ngi nekkan fii ci EF Almadi bi ñu daan bokk xaliya mu nekkan président Rawda xaliyatu Rawda mais ndeysaan xam nga pédagogie rek après ñu orienté ko fii ci EF Plateau Sarr bu ko defee ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay bu ko defee mbokk yi lu ci jub ngeen xam ni rek mbaaxu sunu borom la lu ci dul noonaat ngeen xam ni doomu aadama moo matadi waaye nag am nañ sunu yaay ca Ouest Foire yaay Umu Xayri Si sopp Sëriñ Babacar Si ñoo ngi koy nuyu bu baax di yaayu Ndey Ayda di maamu Ale Fall di maamu Mohamed Fall yaay Umu Xayri ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara mais yaay Adja Mbéreet nag duñu ko fàtteet ma nga dëkk ca Komiko Mbambilor Baye Fallou Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay Adja Mbéreet sa doom mi ngi lay nuyu di la ziyaara in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah